asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba juróom-benn fan ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak nit ak benn juróom-benn fan bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub àllarba bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo liñ ciy tere tere wattandiku nag moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow sama boroom man dey tooñ naa sama bopp yàlla na nga ma jéggal rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen di solu ak bu ngeen di jàpp na ngeen di jiital seeni ndeyjoor maanaam bu dee da ngeen di sol ay yére na ngeen jiital seen loxol ndeyjoor wala seen tànkub ndeyjoor ci tànkub càmmoñ bu ngeen di sol seen tubéy naka noonu it bu ngeen di raxas seeni cër na ngeen njëkk a raxas cërub ndeyjoor njëkk ngeen di raxas cërub càmmoñ xadis bi Ahmad moo ko nettali. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom-benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent tàkkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñetti simili gee ñaar fukki waxtu wu tegal fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett di so fukki waxtu ak juróom-ñett wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin